Jampro présente le combat de choc. du ma xalaat benn góor de góor gu taxaw sama kanam xalaat naa ne bu ma la jàppee lamb ji jeex. maa ngi moom dañoo war a jëflante ñi ma ko waxoon laa koy waxaat ñoonu jëflante de leen laay xalaat quoi ma ñëw samp ji xaat mu am nu mu demee ci côté mais nag suul ay tànkam rek ndengee ñaram bi ñemee jam-jam yi. incha allah lu mu andi dama koy bàyyi wax ji rek comme lu mu wax nee na dañuy jëflante mag moom nee na dinañ xeex dinañ bëri bal bi mu ngi ci ay camp. xalaatam la wax rek waaye man bu ma ñëwee moom du puus du paas Zambala doo def dara. dernier combat maak Mamady Diagne dama ko dóor mu daanu te boo fay bëgguma ko dóor mu daanu dama fas yéene bëre ak moom. bagaaree dootu ko defati ba ilaa yow mi diini. Rasulaay tapet nga ragal nga barki Rasulaay tapet nga amoo fit barki maam Cerno Birahim Mbacke yow dama lay lekk yow ma suul sama ndey ji ma juree bu ñu wéetalee maa yow ma def la comme pentat. découragé la ma yombul Fatima ku gëmul yàlla rek mooy découragé tey ñu bëriñ fii yaa ngi gis ci mbedd bi ñu naan ay dof lañ fekk dofuñ dañoo découragé boo la joxoon 100 000 léegi ñu sangu ba set jógaat dem seen yoon leer laa lay wax donc découragé nit boo découragé rek gëmoo suñu borom te man genre du ma koo xamante ne def naa samay investissement samay société def ay affaire comprendre nga kon bu dee côté bëre laa tax moo tax ma wax quoi mais pas ay côté sama life personnel et tout mais côté bëre gisuma lu ma si découragé loo côté bëre parce que côté aussi say supporter da ngay dajeeg mbedd bi ñu naan la mais dañu la soxlaat ci làmb ji te ñu da ngay toll benn moment dootoo moom sa bopp voilà. sa ñëw bi ñu ne saful xorom. non yow yaa ko wax loolu koy gars yi apprécié. non xam nga man kii xam nga indi ma kenn ko wax rek. sa ñëw bi da gis Zos wax dëgg yàlla Zos ma daan bëre nag nañu waxante xam nga Zos yow yoo xam sama xarit mais Zos ma daan bëre ak bii Zos est-ce que nekkoo da nga ñëw pour dugg ci làmb bu gunge booy yi rek ndax parce que Zos. bàyyi yow yaa wax loolu kenn wax ko. gaa yi kay kër rek moo tuuti stade bi daa jóg loolu moom yàlla may na kawam waaw mais mooy li ma wax rek nañ ma ñaanal rek seen doom a ngi nii ñaanal leen ko waaw borom kurus yi laajal ma ay salatu fatiha rek. mais Moussa Ndoye dama ko jëli ndax da nga ko lancé ay missile mu ne ñëwal. non Moussa Ndoye dafa xaw a ragal nag dafa mel ni daf ma xaw a ragal. dégg nga lu wax nee na instant bi yaa ko gën a lépp. mais daf ma xaw a ragal xam naa lu ma la wax dama tax nga wax loolu. parce que boo ko laajee sax day hésité te loolu baaxul. Moussa Ndoye keroog li mu wax yëpp naan boo ko. non day sóob ay yéen rek lay def naan yaa non sax tey boo ko da nga sax wax sama tur bi normal sax da koy bërëxal. dafa tudd sa tur de. non da koy bërëxal rek. mais est-ce que xam nga ne Moussa Ndoye dafa mën a bëre. mën a xeex mën a lépp dafa wex coriace lan moo tax nga bëgg a jël Moussa Ndoye. Moussa Ndoye tapet la bërul bëre ñemul de. tapet la day sóob rek. mais lan moo tax nga bëgg ko jël. mais ragal la non du ko soo bëgg a jël làmb jo ñor amateur yi laaj ko c'est tout mu nekk combat amate ñëpp ko soxla waaw dem na fi voyage yi et tout pour entraîner moom déjà commencé entraînement am ci ba voyage na maa ngi ko xaar bu mu ñëw. ñu gis ba mu nee Zos gis nga sax dégg nga gars yi man moom xam man dama la koy eggee ñu ne Moussa Ndoye dafa bëgg lu yomb lan moo tax muy dugg ci Zos gis nañ yow rejeté nga Diène Kaïré ndax Diène moom moo xam ne du bëre ak yow ñu gis Moussa Ndoye tamit rejeté Diène Kaïré ñu ne lan la. di la wala kon lu tax ma rejeté Diène Kaïré lu tax ma rejeté Diène Kaïré la moo tax ma rejeté Diène Kaïré bu dee yomb la ay lu yomb ngay wër Moussa nu mu wootee yomb man damaa yomb loo nga foog. mais ñi ma daan non defal naa ko da ngay xool palmarès yi ñi ma daan Moussa Ndoye daan man maa daan Boy Niang ñooñu egguñu catégorie yooyu noonu yem leen nag gars yi nañu yem quoi. waaw maa dant Issa Pouye 2 fois Boy Sey Bac Serat Bala Diouf Tidiane Faye guy gi 2 fois saa yi man champion laa de te waxuma la ñëpp nag Pape Faye Saloum ñëpp laa daan. luy Zos boobu naa bàyyi Zos benn Zos ma fi nekk gars yi man mbaxalu xeer laa de bu foo ne gars yi nii mën naa négocier nii rek mais biñ signé contrat nga xam ne leneen la. Moussa Ndoye si kan la jógee. xaw ma ko. ci Sa Thiès ak Sa Thiès waaw. mu ñëw waaw. Zos yow Zos est-ce que amuloo bëgg a wane si da nga bëgg a wane sa retour ci Moussa Ndoye. loolu laa bëgg a wane dama bëgg a wane sama retour ci Moussa Ndoye franchement parler mais dafa war a exprimer quoi Moussa xam naa mooy yor nag te dégg naa temps ñu ngi koy seeti di waxaale ak moom muy waaw est-ce que nekkul di aj affaire yi sax pour ragal a jël combat bi. non dégg lu wax nee na bu ko promoteur seet cachet du leen boole. déedéet am na ko woo mais dafa mel ne dafa ragal cachet bi de dafa yokk cachet bi de dañu bàyyi yooyu nag affaire bi da ngay engagé wéccet rek. boo ci loo ci liggéey ba léegi loo ko si liggéey te da ngay encaissé benn wéccet rek boo jëlee xaalis bi investir ko ba fi nekk di xëcc ay prix yu bëri man néew ma si yooyu de
man yaakaaruma combat pour dund donc damay bëre nii parce que dama bëre supporter bëgg na ko mais yaakaaruma combat pour dund franchement pour te dire vrai. mais à part Moussa Ndoye am na yeneen booy yi fi nekk est-ce que par nga may booy chance wala yow ci kaw rek. ça dépend booy bu cher rek mais booy bu cherul moom du ma la jël. booy bu cher c'est-à-dire. ah booy daa bu cher bu cher. waaw booy yi dañuy soob booy yi jox la ma sos bu ñu commencé fayee ko mais xoolal dañuy sóob xool li ma la booy ku ci dem ba toll benn niveau rek commencé di ruux ñaanal ko sos wóorul bu lay say mbokk wóor rek a taw. baadu booy yi li ñu leen laaj ak li ñu yor. non dañuy sóob de booy yu bëri fii dañuy wax ni mais ñamooñ ma de parce que ay mbëru 5 millions la ay 10 millions yooyu daa bëri ñooñ ñooy bu ñu nee ba commencé yéeg niveau. 10 millions. waaw dollar yooyu. ay doy loolu. sos dollar 5 dollar 10. aywa saa ma oto bi may daw rek moo gën a cher loolu. mais sos ko ku la fekk si woon jox la 10 wala 5 doo ko laal ci combat. est-ce que ça va. 10 millions ça va kay 10 millions. 10 millions yaa ngi def xaalis yaa def 10 millions Fatima xanaa 10 millions dara jaaxal tey ma laa may 10 millions. mais sos sa combat kon dina metti de. nu muy méttee. nu muy méttee yow kon booy yi bu ñu la seetsee non comme bu ñu seetsee booy yi bëgg leen non moo tax ma ne booy cher du ma leen jël. parce que daan sos rek xam nga ne c'est pas kenn ku lay bañ ci làmb donc du ma jël yenn prix yi xalaatuma ko sax si parce que boobaa da ngay mel ni man ñi ma daan yëpp daan nga leen te du ma je laisse pas faire donc sa làmb ji sama liggéey la quoi Fatima xaw ma lu ma ciy seral de waaw ku ci cher daal na ñoo ñu bëre. nga bëre ak Boy Niang daan ko Balla Gaye ak Boy Niang gis nga combat bi ni mu mel ampleur bi mu am lan nga ma mën a wax ci combat Balla Gaye Boy Niang ñoom ñaar seen état physique noo leen gisee ak ampleur dayo bi. non gisuma combat seen état physique mais juste que combat bu neex la combat bu nar a neex la parce que ñemente nañ c'est l'essentiel Boy Niang jaay na lamb ji Gaston tamit xam nga lu tëgg lu neexul dafa mën événement donc Balla Gaye tamit boo ko kuyee boo ko gëddee ci waxtaan ci signature day riposté donc moo tax combat bu neex la combat bu nar a neex ak noonu parce que calcul il faut combat calcul la. si combat calcul la day laaj ñu calculer parce que kenn du tëb ne bëreet xam nga combat bu ñëw Boy Niang ñeme na li mu wane ñeme na Balla Gaye waaw léegi on verra le jour yi ñu xool luy xew. moom ñeme na Balla Gaye te yow bëri nga ak Boy Niang est-ce que bëri ak moom na est-ce que nii wax ji amee Balla Gaye Boy Niang ñoom ñaar seen signature et tout est-ce que daan Boy Niang loolu noonu mën na ko. daan Boy Niang. est-ce que comme le fait que nga bëre ak le fait que yow nga bëre ak Boy Niang ñu gis ni Balla Gaye Boy Niang signature mi li mu indi. waaw xam nga Boy Niang dafa nekk mbër boo xamante ni macha allah curux moom kenn xam wax dëgg yàlla dafa mën a bëre. ba pare bari ay pax-pax mais est-ce que yow mi bëre ak Boy Niang Balla Gaye ñi mu bëreel ak Boy Niang bien vrai que am na différence mais bëre ak Boy Niang est-ce que yomb na. non bëre ak Boy Niang mënul yomb boo xoolee fi mu toll si làmb nga xam ne bëre ak moom mënul yomb parce que c'est un champion. kooku kenn on a disconvé même pas ne Boy Niang champion la waaw dafa entraîné dafa liggéey xam nga mbër la ñàkkatul mbër bu ndaw léegi mbër bu mag la te ñàkkul doole mais làmb moo toll foofu xam nga il faut tam mu nekk da ngeen war a xam ne tamit xam nga Balla Gaye tamit dafa nekk mbër boo xamante ne bëri na fi bés bu nekk dafa mën bés comprendre nga ku bëri ay roi des arènes daan leen jël roi des arènes loolu du ay affaire u caaxaan xam nga Boy Niang tam foofu la teg bëtam pour yegg lamb loolu rek la de lamb xam nga supporter ñoo fi ne di wax rek mais biir géew bi leneen la quoi xam nga boo dugul géew moom ba mbokk yëpp ñi ba gars yi abbi suuf la loolu xamoo ko mu nga nekk di expliquer nii rek naan su bu doon man bu doon yow doo def dara nu muy yombee ñaari ponkal yi entraîné 3 à 6 mois toll nu leen neex def fu ne nga dugg fa village bi ne nga dugg fa génn entraînement feebar yi faju yor seen go droite nga tooy wér lu ne nga daj ko saraxee takk ay gàlla ci ba jour bañ ne tey moo des last time ña ñëpp génn li waaye doon jaay na lamb nga ne loolu yomb na. yow li nga daan def temps yow li nga ko doon def bu njëkk ba ak bii moom xam naa doo ko ci def. pourquoi pas tey la gën a waa tey la waa la gën a ay ndax instant bi bëggatuma dara victoire waaw franchement. On verra. On verra incha allah. combat bu neex la ñamante nañ xaay lañ am nañ doole. ku ne naan maa la mag ki naan maguma la mais jour ba dina leen xam ay mag yooyu nee naa la si bopp la nekk
bàyyi ay mag yooyu amul fii kenn du fi magu kenn fii itam kenn du fi booy kenn fii génération la ñu bokk génération loolu amul problème nañu bëree te bëri combat bu neex ak noonu. combat bu neex ndax nga ni combat bu neex da nga ni combat bu neex. combat bu neex la. lan moo tax wax loolu. moo ko xam rek ñoom ñaar ku ne mi ngi jaay sa morom maa la dàq bëre. ok mais ñoom ñaar est-ce que am na ku ci dàq bëre moromam. non loolu nag du ma ci exprimer franchement parce que ay mbër lañ. ok ay mbër lañ Sa Thiès dafa mën bëre. Sa Thiès mën na bëre. bañ a mën bëre Sa Thiès bëre rek lay def. rek nga gis ko mu jël ay drapeau chef de l'État waaw nga bëgg a taxaw ne kii moo dàq bëre. te sifflet arbitre sifflegul loolu du ñeme yàlla. mais ñoom ñaar seen bëre méngoo na. waaw méngoo na. méngoo na de. comme nan la méngoo ya. méngoo na de parce que Sa Thiès dafa mbapat aussi. combat bi normalement du jeexee ci ay xeex. du jeexee ci xeex. non gisuma loolu. non dama ne normalement gisuma loolu quoi waxuma far force quoi. pour man du jeexee xeex parce que ku ci favoriser xeex nit mën na la sàcc daal la parce que combat bu garaaw lay nekk. mais le fait que bu ñu nee bëre bi ñëpp jox avantage ki nga xamante ne moom mooy kii mbër mi rëg-rëg avantage bi que dafa mën a bëre ndax lutte simple bi est-ce que tey kon ni gars yi indiwaan mbapat bu ñu mbapatee est-ce que avantage bi Sa Thiès dina ko yor. non loolu analyse nit ñi la Sa Thiès tam cuunewul ci bëre xam nga tamit rëg-rëg du xoolee la ba def excès de confiance aussi. voilà parce que boo gisee ñi yéeg rek tolloo niveau rek parce que bëre yi méngoo nañ quoi man ci la ma gis waaw combat bu neex lay nar a nekk quoi xam nga man mënu ma en tant que supporter damay en tant que analyse genre kuy analyser quoi. combat buy nar a neex. incha allah. combat mën nañoo xaar comme ñoom ñaar ni nga leen liiree nii mën naa gaaw wala mën naa gaaw nag mën naa gaaw quoi du yéex nag yenn yéex yi de. ci li ma gis. ñoom ñaar moo ci gën a gaaw bëre Reug Reug ak Sa Thiès. ji ñoom ñaar ñëpp a gaaw. mais am na ci gën a gaaw. non gaaw nañ de. gaaw nañ de kenn yéexu si. kenn yéexu si ay action rapide nga gis. action rapide. non ndax ma ne boo def ndànk ci bëri lay jeexee parce que xeex bi du nekk avantage bi ba fa nekk di xaar ay kaw mën nga pénaliser parce que nit mën nga jël intention wante ne da nga koy bëgg gaañ après daanu loolu tax nga daanu wóorul quoi. combat bu neex la Ada ñeme na ko vraiment ñeme na ko waaw ñeme na ko te mbër boo ko ñemul doo ko daan ñeme na ko mais Zarko aussi dafa bëri doole laisse pas faire macha allah ma ne macha allah waaw moom tamit vraiment nee naa la mbër la gars yi comprendre ko boo gisee action yi muy liggéey ci Baye Mandione ngay xam ne kii mbër la. fàtte naa ko mais dama ne nu mu bëree dafa baax contre Baye Mandione parce que dafa ñëw imposer doolem daan ko. mais avant combat ba yaa ngi doon wax nañ bàyyi xel tamit Zarko. si non ñu mbër la ñoom ñëpp ay mbër lañ Jam Pro présente le combat de choc. du ma xalaat benn góor de góor gu taxaw sama kanam xalaat naa ne bu ma la jàppee lamb ji jeex. maa ngi moom dañoo war a jëflante ñi ma ko waxoon laa koy waxaat ñoonu jëflante de leen laay xalaat quoi ma ñëw samp ji xaat mu am nu mu demee ci côté mais nag suul ay tànkam rek ndenge ñaram bi ñemee jam-jam yi incha allah lu mu andi dama koy bàyyi wax ji rek comme lu mu wax nee na dañuy jëflante mag moom nee na dinañ xeex dinañ bëri bal bi mu ngi ci ay camp xalaatam la wax rek waaye man bu ma ñëwee moom du puus du paas Zambala doo def dara. dernier combat maak Mamady Diagne dama ko dóor mu daanu te booy fay bëgguma ko dóor mu daanu dama fas yéene bëre ak moom. bagaaree dootu ko defati ba ilaa yow mi diini. Rasulaay tapet nga ragal nga barki Rasulaay tapet nga amoo fit barki maam Cerno Birahim Mbacke yow dama lay lekk yow ma suul sama ndey ji ma jur bu ñu wéetalee maa yow ma def la comme pentat